xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ahmed Mbaye di ab juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci déception bi nga xam ne moom la am jëmale ko ci réduction des comptes bi nga xam ne moom la régime bu bees bi di amal ci réewu Sénégal. si li ni mel kii di Pape Ahmed Mbaye ne ku jël exemple daal di koy jëmale ci Prodac di aku projet état bi nga xam ne dañ koo tegoon ginnaaw ba kii di Mame Mbaye Niang nekkoon ministre de la jeunesse te ne ci projet boobee ñu waroon cee employé lu tolloog 3000 jeunes waroon cee daal di samp lu tolloog 5 pôles ci ay régions te pôle bu nekk ñu waroon faa amal napp yar jëmale ko ci ay jur ak ay jën waaye tamit jëmale ko ci ay sàmm te ne si li ni mel ñu daal di ciy débloqué lu tolloog 38 milliards de francs CFA ginnaaw ba fa kookee di Mame Mbaye Niang di ko doon jiite ne actuellement ci réewu Sénégal amul ci benn région booy dem daal di fay fekk aku pôle boo xam ne projet Prodac moom moo ko daal di samp ne kon li ni mel lu muy daal di tekki moom mooy que ne 38 milliards yooyee nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ministère de la jeunesse te ñu daal di fay doon wante wu te muy Pape Malick Ndour ak kookee di Mame Mbaye Niang ne kon ñooñee 38 milliards yooyu nga xam ne si xaalisu sénégalais yi la ne seen loxo yi la daal di jaar waaye ne depuis ba ñuy amal réduction des comptes ci réewu Sénégal ba tey amul ako mandat d'arrêt international buñ jël daal di koy teg ci ndoddu kii di Mame Mbaye Niang ne ba tey Pape Malick Ndour moo ngi tambambaalu ci réewu Sénégal te kenn laalu ko te ne ñooñee akub rapport moom moo leen épinglé di rapportu IGF donc ne lu leer ba am moom mooy que ne réduction des comptes bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal actuellement ci réewu Sénégal am na si lu bëri lu muy daal di sooxee te ne sentiment boobee moom mu daal di am moom la Sénégal yu bëri daal di am ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.